dal nag jàmm sur ma chaîne YouTube Aliou Vision gars yi tey nag ñu ngi ak yéen ci beneen vidéo tey nag dañoo ñëw ci montage vidéo li nga xam ne mooy CapCut bu fekkee niveau nga ci chaîne bi maa ngi lay invité que nga bës vidéo bi ba ñu bind s'abonné cloche de notification bi commentaire partage bañ a raté benn vidéo bu ñu dugal kon fii lay xewee ci Aliou Vision on y va ñu dem. Voilà gars yi comme ni leen ko waxee ci njëlbéenu vidéo bi tey nag dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy CapCut tey nag dañuy ñëw juste pour présenter leen logiciel bi ak nan ngay def pour commencer montage say vidéo TikTok wala vidéo YouTube. Voilà gars yi léegi ñun nag pour am nañu application ba pare léegi pour yow mu ko amagul juste da ngay dem sa App Store wala sa Play Store nga tapé CapCut mu ngi nii voilà boo pare nga daal di télécharger application comme que man. Installé naa ko pare léegi man damay ñëw rek def ouvrir voilà léegi man ouvrir rek laa def parce que dama ko téléchargé ba pare ba installé ko ba pare léegi application bi boo ñu duggee boo seetloo am nañ ay option yoo xamante ne ci ñoo composé logiciel bii di CapCut bu ñu njëkkee dugg mu ñu indil fii nga xam ne mooy lii nga xam ne mooy appareil fii maanaam boo bëggoon man li autorisé gu ma voilà kon damay def ne pas autorisé parce que intéressé gu andul voilà léegi maanaam nga ñëw rek nga bës sa appareil de photo fekkoon da nga am lu ngay filmer léegi nga filmer ko rek ñëw montage ko loo xam ne da ngay ñëw rek taal sa appareil photo daa di koy filmer ñëw montage ko voilà pour loolu li nga xam ne mooy retoucher mooy mën nga ñëw ci sa boo ko bësee directement da lay indi sa galerie vidéo nga choisir say vidéo yi nga xam ne mu ngi ko bëgg a retoucher voilà légende aussi mu ngi noonu même chose voilà presque yëpp benn la rek AutoCut mooy pour spécialisé mu ngi fi mu bindal autorisé à recommander des modèles de vidéo fii dañ lay autoriser pour nga mën a am ay modèle de vidéo yoo xamante ne si di nga ko mën a montage ak say photo wala ay say vidéo ci CapCut lu neexee tamit nga autoriser ko lu neex nga bañ ko autoriser voilà ñun nag bi ñu gën a ëppal solo mooy nouveau projet boo xamante ne si ñun nay monteel suñu bopp voilà mooy espace bi yaatu bi ngeen gis ñu bind nouveau projet fii plus bi nekk fii ngay cliquer voilà gis nga booy xool indi nañu fii nga xamante ne si mooy ci plan de suñu biir galerie pour ñu choisir suñu vidéo bi ñu montage léegi lu ñuy def dañuy choisir une vidéo waxtaan suñu xaadim voilà ñu jël waxtaan suñu xaadim bi voilà ajouté ko voilà juste nag dañuy ñëw montrer leen logiciel bi lu mu composé ci ay outils gis nga boo xool fi am na modifier son texte superposition effet format filtre ajuste sticker zoom de travail voilà yëpp dina leen wax bu nekk ak lu mu jël bu fekkee bi ñuy jiital mooy modifier fii nag pour que boo bëggoon dagg vidéo bi maanaam nga dagg benn partie bàyyi benn partie voilà comme ça exemple vidéo bi su ma neexoon na ma ko yóbbu ba exemple ma ni 1 minute laa bëgg vidéo bi yem may xool fa la vidéo bi yem 1 minute voilà maa ngi 42 secondes voilà léegi 1 minute mu ngi nii juste voilà 1 minute mu ngi nii juste ma def nii fii ñu bind diviser mooy xaaj ñaar voilà gis nga léegi su ma defee diviser ba léegi vidéo bu nekkul 1 minute parce que am na lu des léegi lii ma xaaj moom lay jël à la poubelle supprimer comprendre nga voilà léegi bu fekkoon nag tamit dama bëgg a def vidéo mu gaaw bu fekkoon vidéo mu gaaw fii lay bës vitesse voilà vitesse normale vitesse courbe léegi vitesse normale laay def gis nga fii man maay def su ma defee ni à gauche à droite vidéo bi day yéex gis nga day yéex su ma defee ni mu day gaaw léegi maay xool lépp nu ma ko bëggee def su ma neex ma ralentir ko wala moom mu gaaw wala mu yàq ci vitesse nga koy defee voilà léegi beneen option bi
di animation maanaam animation mooy ni vidéo bi di ñëwee léegi dañuy cliquer benn ma wan leen léegi damay bës ouverture wala ba vidéo bi dugg si voilà gis nga am na seetloo gis nga benn animation foofu mais toujours nga war a cliquer ci vidéo bi nga xamante ne moom nga bëgg a animer wala moom nga bëgg a diviser wala moom nga bëgg a supprimer ba pare d'abord voilà fii gis nga boo seetloo am nga yeneen modification yu ñëwaat modifier volume bi wala découpage wala suivi de caméra tout ça boo ci bëgg rek ajuster couleur yeeg yooyu noonu genre yokku luminosité bi leeraay vidéo bi wàññi ko wala contraste bi genre lépp boo bëgg rek mën nga ko fay am voilà doomu aadama bi animation bi moo nekk noonu doomu aadama bi voilà boo seetloo vidéo bi fii vitesse bi moom lañ modifié moo tax mu changer voix bi parce que dafa gaaw te dañ koy delloo 1% voilà doomu aadama bi léegi doomu aadama vidéo bi normal voilà léegi vidéo bi normal léegi boo xool suñu vidéo taay buñ ci bëgg amuñ ko léegi bu fekkoon TikTok ñu soxla voilà vidéo bi taay TikTok la te lii dafay nekkul taay TikTok léegi dañ koy jël taay bi nga xamante ne si mooy ajouté TikTok mooy taay portrait léegi fii booy xool am nga 3 options pivoter wala miroir wala recadrer fekkee miroir la day dem gauche à droite pivoter moo koy tourner genre comprendre noonu la demee léegi ñun recadrer moo ñu soxla voilà fii nag da ngay am ay format yu bari ñu nag format bu ñu intéressé mooy format portrait bi voilà ñu nag booy xool vidéo bi photo bi dafa zoom léegi dañ koy dézoomer ak suñu loxo voilà léegi dañ koy recadrer nii dañ ko soxlaa ñun léegi ñu bës fii flèche bi ñu defa ñu ok voilà léegi booy xool suñu taille changé mu na complètement léegi am nañ taille bu ñu bëgg voilà léegi am nañ taille bu ñu bëgg voilà léegi boo seetloo am nañ taille bu ñu bëgg voilà gis nga voilà animé nañ suñu vidéo tamit voilà léegi ñu neexee dañ ciy teg tamit texte wala te ci beneen effet boo xamante ni si effet vidéo lay nekk voilà ñu teg effet vidéo ñu xool parce que boo xool suñu vidéo dafa xaw a lëndëm tuuti léegi dañ ciy xaw a teg quelques effets mu xaw a rafet tuuti voilà j'espère que bii dina doomu aadama bi dañ koy ajuster doomu aadama bi xool bu leen doomu aadama bi voilà bi effet bi bay xool nit ki en derrière arrière plan bi lay commencé di animé wu di ñëw ci kanamu nit ki gis nga bay xool gis nga ñuy commencé ci ginnaaw seeni xaadim bi di animé wu ñëw ci kanam gi voilà gis nga voilà léegi animation bi fii nii la yem léegi fii lay yem léegi su ma ko bëggoon mu def ma yemale ko ba vidéo bi damay te fii nga xam ne mooy ci cat lii ba cat lii voilà ma teg waa day animé cat ba cat vidéo bi commencement ba fin léegi boo seetloo vidéo fii fin bi am na benn filigrane CapCut bu ñëw léegi damay ñëw rek sélectionné ko supprimer léegi vidéo bi fii lay yem voilà léegi beneen option di li nga xam ne mooy option superposition li may maanaam boo bëggoon teg beneen photo wala sa logo wala genre boo bëgg a teg ci kaw nga ñëw fii superposition rek boo ñëwee rek nga sélectionné photo bi wala sa logo wala beneen vidéo booy teg ci kawam nga ñëw nga teg ko ci voilà saa yu doon amul photo buñ ci mën a teg moo tax teguñu ko ci wala gars yi fi ñuy yemale première partie bi di leen jox dig daje ci deuxième partie bi kon bu leen fàtte abonné bés bouton rouge boo ñu bind s'abonné tamit cloche notification bi aimé vidéo commentaire di leen joxaat dig daje ci partie 2 bi jaa ngeen jëf